papa. ah. man la Ousmane sa doom. Ousmane sama doom. waaw. waaw kan moo dëkk ci kër gi. papa ana sama tante ak Anta. Ousmane. Ousmane kañ nga jóge bitim réew. papa. Jaañ. ay Ousmane. Jaañ. la ko la dal bi. waaw dañ instant bi comme que dafa xaw a guddi ñëpp ñu nelaw ma jël bagage rek ñu dugg ba suba incha allah. massa. Bye. waaye xanaa xamoon ne dañoo nekk ci weeru koor nga dem pause def sa maquillage ni toog ak sa bopp bi ni mu mel weeru koor buñ ci nekkee dangay changer comportement del sol ay robe ak ay grand boubou est-ce que yaa ngi dégg li ma wax sa désiré bi bu ma ko gisati sa bopp bi nga jël fulaar takk ko xanaa naroo julli. maman danga maa jaaxal. ah ci lan moo tax ngeen jël weeru koor rek diisal ko affaire bi du loolu gis nga nit kenn du ko juger ci comportement nit danga koy juger ci xolam man waxtu julli du ma raw te nag li nekk ci man li ma jàng rek laa tari yaa ngi nii cëg say xef ba pare naan ma say xef yi nga pose ak sa solin bañal loolu. waaw daa war a bañ loolu de. ah déet waaw da nga war a bañ loolu yow mën naa nekk kilif man lu ma jariñ ci kër gi man kay man maa war a joxe ay sart ni yow dee julli yow bàyyil saw wala yow bàyyil nangam loolu man kilifa man maa ko waroon def. ah kon yaa ko bàyyi ci ko neex. kii bàyyil jàmbur ndax yow mi xamante nan ba mu ciy toll xamante na ah waaye déet bul damay wax dëgg weeru koor la rek doo fen déedéet xalaatu ko fen. man nijaay kii li ma koy tere nii jar na nga fi indi sama yow yu njëkk yi. bàyyil jàmbur ginnaaw ay jàmbur te tey bisu jàmm la première fanu koor baalante wala ak nekk fii di li nga solo lii amul solo ci kër bi la waxuma loolu lépp yëngal xam loolu lu mu. da ngeen di nelaw rek nit def ko toj jëkkam toju loolu ci dara nijaay gaawe ma parce que démb guddee naa tëdd lan moo fi xew. démb bu dëgg tëdd waaw yëngoo lu xew démb biñ naa fi laa ba pare fii laa nekk di connecté wu guddee naa tëdd. léegi kan mooy wax yéen ñaar te xew ba xam ndax am ngeen xel wala amoo leen xel man de nijaay waruma xam li xew ndax xanaa bu xewoon ma yëg ko. yow moom da ngay nelaw yow ah moo jëndul ay ravitaillement te yëguma ko tey. waaw mën naa ne de. li ma yor dàq ravitaillement kon loolu lu mu lan la war a doon. xam ngeen lan la Ousmane ñëw na ah. démb ci guddi papa maa koor gi jàpp la ngay génn. day naax de yëgoo ko. su ma teel génn ba koor gi di jàpp xanaa balaa koor gi ba jàpp xar gi ba koor gi soog maa jàpp sax yow da ngaa ragal xëy na la Ousmane ñëwee dégg nga ko. Ousmane yow da ngaa teel dëgg démb déggoo su ne kenn déggoo ko démb yow dina ko de man la nijaay loolu jaaxal na ma yow ñu bokk tëdd Ousmane ñëw nga ubbil ko te man yëguma ko loolu mënu ne. yow ñun ngay nax bàyyi di ñu nax nag. yow moom mën naa takk ñaari sax teg ko sa wet du ko yëg ndax yow boo ñëwee rek daa rek da ngay dee da ngay éliminé wu waaye Ousmane nag xam naa ne moom ci dugub di sam naa bu pare nee naa ko maa ngi ci saal bi du ñàkk mu ñëw fi. ah te maa dem yëri ko ba xam di jaay dama ko namm de. loolu yàkkam papa ah yàkkam lu namm rek. Ousmane kan moo ko indi bi muy ñëw. déedéet ba xam ñi ko jàppale bagage yi bari nañ ba xam bagage bi indaale bari nañ loolu laa lay wala xooloo ko. yow kii. yow da bëgg àdduna nag. ah yaral nga bañ. xam nga ne li ma doon baax dégg na. yëpp. indaale muy ñëw bagage am war naa bari. indaale nag ñetti valise. ñetti fa de. wala tuutiwul est-ce que amul yeneen yu mu war a jëli. ah mën na am mu dugal conteneur. xam nga moo di mën doon ñu may làq. te ma koo dem xooli. teg nga toog. ay man sama nijaay mu ngi mel ni moo ko doon yabal bagage yi yow. kii daal lu ko neex neex na fi mu ne nii yow daal yaay toog place Ousmane yow di ko wax li war a ñëw. kon baax na. baax na. baax na ku sañoo génn fekk ñu fi man daal l'essentiel lépp lu ma ko doon wax na ko indi rek jàmm am.
asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. waaw tante. laa ilaaha illallah Seydina Muhammad. Anta na ngeen def. ñooñu fi. tante ci loolu nekk. ñooñu de yéen a ngi si jàmm Anta ça va. Ousmane nanga def. ana waa kër gi yéen a ngi si jàmm bu baax. si jàmm. nelaw nga ba doyal. waaw nelaw naa bu baax a baax. fii daa xaw a bëri yoo. waaw waaw xam nga mais fii sant yàlla bu baax. daa xaw a bëri yoo. sant yàlla bu Ousmane na nga def. maa ngi tante na ngeen def. ñooñu fi. yéen a ngi si jàmm bu baax. ñu ngi si jàmm. ana waa kër gi. ñooñu fi ñu ngi fi. Anta namu naa la de. maa la raw naka Sénégal. sa waa ñooñu nii yéen a ngi si jàmm bu baax a ñu ngi baax. si jàmm bu baax kay alhamdulilah. lan moo la dal ni waaw Anta waaw lii xam naa nag dina leen jaaxal torop parce que xëy na bi ni mujjee gisee maa ngi woon ak samay tànk correct waaye nag tey su ma ñëwee nii faw ngeen tiit am loo leen sentir waaye lii du dara parce que dafa am benn vendredi may xëy di liggéeyi bi ma demee di liggéeyi xam nga foofu ak carabinieri yi dañuy daaxanteeg marchand ambulant yi léegi bi ñu jëlee suñu bin lalee di jaay ci la carabinieri yi ñëwee diñ dàq bi ñuy dàq nag ci laa jëlee sama bagage di daw di traversé ci tali bi benn oto mbëkk ma bi mu bëkkee nag sama tànk bi xaw cee am problème loolu daal mooy fee bi. ba nga yor ñetti tànk nii waaw waaw mais sant yàlla bu baax metti na de waaw sant yàlla bu baax sant nañ yàlla bu baax. Massa lii la ñuy wax dëgg yàlla laa ko du wees Ousmane li ya dal nii xam ni natt la natt suñu borom la muñ ko nga gën a góorgóorlu yàlla moom moo ñu sàkk te moom mooy xool li ko neex wax dëgg yàlla mu teg ñu ko lii mu la teg nii bu ko bañ de am na lu ko tax a jóg waaye nag da nga koy muñ ndax suñu borom dafa wax ni képp ku ma teg natt nga muñ ko kooku nangu naa ne jaam la waaye nag góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu bu baax a baax a baax man maa ngi lay ñaan fu ma toll góorgóorlu bu baax te muñ waaye nag yàlla baax na njariñ loo fekkee njariñ loo fekkee bay boo nag ngay julli bu baax di ñaanal sa yaay te xam ne sa ndey liggéey na sa liggéeyu ndey nag moo la wallu ndax li tax sa liggéeyu wàll ndey wallu la yàlla def na nga ñëw indaale sa bakkan kon lu ci des sante ko yàlla te xam ne borom kër gu ñu ñàkkul dara lii noonu naa demee neneen mënoon na fay gën a ñaan waaye comme fekkee nga ko rek attal rek kon alhamdulilah yàlla tante ñu sant yàlla bu baax ndax gis nga bi may ñëw vol bi ma dugg am na ñoo xam ne ci kees lañ leen def dugal leen ci suuf avion bi kon tey man su ma ñëwee ak handicap yi ñëwee nii ma ñëwee waaye nag maa ngi ànd ak sama bakkan kon lu jara sant yàlla la ndax ñi nga xam ne suñu borom ñoom la teg lii ban juddoogul ñu juddu nekkee nii ba tey nii ñu toll man gënuma leen ci dara kon tey suñu borom su ma tegee naa sant yàlla rek te xam ni su ko bëggee teggi mën na koo teggi li amul lu ma tey def teew maa liggéey maa ngi sant yàlla maa ngi liggéey te dinaa gën a góorgóorlu lépp lu ma daan def ci kër gi dinaa ko jéem a yokk incha allah di sant yàlla rek loolu daal mooy l'essentiel bi. gis nga yow ñu ngay wax ci kees yi wax nga dëgg ñooñu dañoo dee ba pare waaye comme te yow yaa ngi ak sa ñetti tànk te mën a indi ay valise sant yàlla la rek man daal l'essentiel na sama cheveux yi ñëw lépp lu ma la commande noonu rek indi ko su ko defee xel mën a dal xam nga dafa am ñoo xam ne dañ may bàyyi xel ñaata valise nga indi ay yow anta moom doo mas a changé yow moom sa bëgg àdduna bi chaque jour day gën a yokk amul problème yow daal sa sëriñ jaa ngi ñëw incha allah. muy ñëw sama cheveux bi ñëwaale na lépp a ñëw. ah suñ korte tey day neex de macha allah waaye massa dégg nga massa bëgg àdduna bëgg àdduna waaye nag kon loolu lépp xam nga ko jàmm moom ak natt ñoo ànd ah yàlla bu la tegee natt boo siisoo rek mën na kaa yokk waaye kon siisoo yaa ngi sa conscience tranquille natt du wees daal waaye góorgóorlu tafas jom waaw góorgóorlu Sénégal a ngi de tey de kontaan naa tey de su ma deewoon sax baax na yàlla baax yàlla baax yàlla baax na yàlla baax na koor gi nag Ousmane yow xam naa ni moom ah baa yaa ngi woor waaw man moom koor xam nga ni dama ko yàgg ñemee. sama nijaay mii daal damaa naa xam ba tey dañu yow Ousmane
ne di ko laaj xam nga. yaa bu boo nekkee bitim réew àttan ne ah yaa bu gën a xam. bàyyi leen ko nag dafa sonn tey loo bëgg a reeree. ceebu jën pende mbay nam naa ko torop surtout nag sa loxo ànd. ah na ma koy defee ëpp na yow daal jox ma lu duun ma dugg ci waañ bi toggal la ceeb bu ne mu. daal nga xam ne may def ak yow daal 5000 francs yi nii xanaa lii moom dana mën a togg ceebu jën bu neex. kon su ko defee maa ngi dugg ci biir noppalu tuuti. waaw baa yooyu si noonu la. déedéet. wuyu ma. bis bu amee ay yow woo ma ñëw. baax na. dàqal la. ñoo ni ante dina ne ni toog ngay dàqal. waay mais dàq yow ñëpp ko mën. jël sa nit ñi ñëpp ko mën. ma nijaay de bu kontaanee lépp lay nangoo. waaye demal Ousmane nga noonu yaa koy dàqal yow te ante ne nii mu jëw yow lii lan la. du ma ci débat ndax du yéen ñaar yéen a ko favoriser woon léegi kon waxal ak moom delloo na ma leen pensé bi. Anta doo jël ko toog affaire ma yaakaar ne 30 000 la may jox wala 50 000 5 000 francs. affaire ku dem xaaj waa ci compte bi jëlal di ko doon. déggoo ma toogal loo def baax. xandi jaay. ah ma ko woon loolu de. toogal man ma toog. damaa la mosoo wax toogal. waaw kon baax na dem naa avancé. saa bu ci compte. say pot. boo wàññee say pot rek mën nga fee toj. man de maa nangu moom dafa bañ moom mi ko war a def dafa bañ. Anta yow lan moo tax mu jotoo ko ah. damaa xam ne ma ne ko jox ma lu dul ma dugg waaye ma yaakaar ne 30 000 la may jox wala 50 mooy jox 5 000 am yi xanaa su ma ci jëndee jën mu jeex. foo jëm yow la moo tax man joxu ma sama jën. yoo xam ne koy waxal toog assisté li ngay wax baax na amul kilifa jënd ci sa kilifa.